ñi nga xam ni it dañoo am xalaatu lépp lu xew ñu ne teg seet ba xam fan la bàyyi ko ak lu ko waral seet ci solution ñaari xeeti nit la ñii ci seen xel la ñuy sukkandiku ak seen xalaat muy philosophie yi mooy nit àddina am ci ñoo xam ne nag duñ sukkandiku ci danañ sukkandiku ci seen xel waaye nag seen xel moom dañ koy niitoo ci leeru alxuraan ak wax yonent bi sama dañuy wax ne xel amul leeru boppam mi ngi mel leeru bët amul leeru boppam bët amul leeru boppam leeru jant bi moo koy leeral mbaa geneen leer bu nekk ci kanamam mooy tax mu gis waaye boo tëjuwoon ci néeg bu lëndëm tëris amul benn yandeer doo gis bët amutug leer fokk day géedewu ci leer gu nekk ci kanam benn muy leeru jant gi waaye mbaa leeru làmp xel noonu la demee fi mu toll bu géedewul ci leeru wax yu bu jógewoon ci yàlla du jar tubaab yi lépp lu ngeen gis ñu baax la ko muy jikko la muy waxin la muy defin la lu mu ci doon dañu ko sàcce woon ci nubuwaat yi jëkk yi waaye du seen xalaatu bopp kese kese am na ñoo xam ne nag bu dara xewee ñoom danañ sukkandiku ci seen xel waaye dañuy niitoo leeru wax yu alxuraan ak sunna te nun kuréel boobu ci lañ bokk ñu ngi bokk ñi nga xam ni lu xew buñ jëfandikoo suñu xel mi lu mu nu jox dañ koy natt ci waxi alxuraan ak waxi sunna ba xam ndax li nu xel mi jox dëgg la wala dëgg bu dëppoog moom ñu jàpp ko bu dëpp ko teg moom it ñu bàyyi ko ñun liñ gis bi xew-xew bi amee mooy li nu sunu borom waxoon ci alxuraan maa asaabakum min musibatin fa bimaa kasabat aydikum bépp musiba bu dal nit ba ci déggu la jam ba ci fakktalu neel teg xool sa bopp xool loo def am na loo def suñu borom dane lépp lu la dal musiba mu la dal yaa ko kere kon bu nu mbir dalee nañ ne teg xoolaat suñu bopp ba xam gestu ngi naa ba xam lan lañ def ñun liñ gëm mooy lu xew rek ñoo ko def doomu aadama ñoo ko def zahara al fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi naasi suñu borom ne yàq tasaaroo na ci géej gi ak jëre ji waaye lépp nit ñoo kere ba ci avancement scientifique bi nga xamante ne léegi danañ defar ay matières yoo xam ne dem ci jaww ji ba yàq lu bare maanaam lu yàqu rek nit ñoo ko def loolu mooy leer lu yàqu rek kon bu ñu xoolee danañ gis ne jamono bii nu toll ak crise yu bari yi ñuy wax crise bi ñu siiwal sax ci àdduna bi nga xam ne moo fi siiw mooy crise financière